demi-finale la yooyu demi-finale bu ser fii ci Ndiongone Boury le 8 mai 2023 waaw ndeysaan di bëgg waa Ndiongone yëpp waaw Abdou daw na jël ko Siteu déplacé wu jëliwaat ko Abdou bañ ndeysaan Siteu dox na jëli na ko Abdou jël na ko war na ko ndombo Siteu maa ngi ci génn Siteu maa ngi ci génn Siteu war na ko ndombo waaw Siteu maa ngi ci génn Siteu maa ngi ci génn Abdou daan na Siteu